makaani ak barab fi saw bi ci mbalaan wal badani ak yaram wal makaani ak barab wa sitratul awrati ak suturaal awra bil kitmaani ci nëbb maanaam laabuk xadas ak xabas laabuk xabas daf laa wax ne julli sarti julli mooy nga laabuk xadas wala bu fekkee amee nga xabas nga laabuk xabas ci sa mbalaan ak ci sa yaram ak ci su ngay jullee boole ko suturaal awra kooko ci sart yi la li ngay sol dafa war a set sobe waru cee nekk saw yaram ci boppam itam sobe waru cee nekk fi nga nekk di julli nga xam ne mooy barab bi ngay jullee sobe waru cee nekk moom itam fi nga toog mën naa set moo xam ak basan loola sa jaara ba noppi sa mbubb takk sobe fi nga toog mën naa set sa mbubb set ba noppi yow ci sa bopp saw yaram takk sobe ñett yëpp nag dafa war a set kooku sart la suturaal awra itam sart na ci maanaam booy julli nga suturaal sa awra dana la wax lan mooy awra ci góor ak lan mooy awra ci jigéen nga xam ne ni soo dee julli boo sangut loola bàyyi nga benn sart ci sart bi wéral sa julli waa awratul rajuli waaw wastaqbili na ngay jublu alqiblata qibla watruk te nga bàyyi alkalaama wax watrukil kalaam wa kulla fi'lin ak yépp jëf li munaajaati salaam ngir déyaale ak aji musale ja wastaqbili na nga jublu alqiblatu qibla watruki te nga bàyyi alkalaama wax wa kulla fi'lin ak yépp jëf li munaajaati salaam ngir déyaale ak aji musale ja yooyu ma la waxit ci sart julli la bokk ba tey suturaal awra ak jublu xibla maanaam mooy jubloo kaaba ga bañ a wax bañ a defati dara tam maanaam bul jëf bul wax bul def dara bul wax dara itam ndax léegi yaa ngi mel ni ku taxaw ci kanam loo ragal maanaam woo nga bi nga ne allahu akbar rek sa kabar rek woo nga yàlla nag ba mu dikk taxaw ne la loo wax mel ni tey nga woo ko ba mu dikk taxaw ne la loo wax yow laay déglu nga tekk di la déglu nag ku taxaw ci kanam yàlla di wax ak moom nag boo ko seetee ci boo taxawee ci kanam koo ragal kilifa koo ragal wala nga wekk na ngay def booy julli nu raw noonu nga war a def dangaa woo sa kilifa gi gën a mag nag ci kilifa yi nga xam ne moo yilif ñëpp mu taxaw ba di la déglu nag nga taxaw ci kanamam kooku boo defee noonu da ngay loo doon wax da nga koy bàyyi loo doon def nga bàyyi ko te jëflanteeg moom la ngay jëflanteeg moom ba noppi soog a delluwaat ci sa yitte waa awratul rajuli awraw góor duna may ni ci digul fene maa mooy la nga xam ni bay na surrati nekk na ci diggante jumbux wa rukk ba tey ni ak ñaari bëti woom waa awratul rajuli awraw góor duna may ni ci digul fene maa mooy la nga xam ne bay na surrati nekk na ci diggante jumbux waruk ba tey ne ak ñaari bëti woom maanaam awraw góor mu ngi tàmbalee ci ab jumbu xam ba ci bëti woomam bu loolu sàngoo rek awraam sàngu na nga ne ko jigéen nag mu ne la am man nisaa u daal jigéen fa jamiul jismi mbooleem yaram bi yoo àddu def na lim ko awratan muy awra la daa zili almi fas boroom xam-xam am man nisaa u daal jigéen fa jamiul jismi mboolem yaram bi yu àddu def na lim ko awratun muy awra la daa zil ilmi fas boroom xam-xam jigéen daal moom yaramam wépp awra la lépp du ko war a sàng buy julli ak bu dul julli yépp waaye sàng ngi ci julli gi sart la ci julli gi wér jublu xeble doona sart ak dindi sobe nga ne ko yaram wépp mu ne la illa ladi ndare la nga xam ne ustus ni settees na ko ci minal kaffay ni ci ñaari tenq wal wacci ak kanam duna raasi ci ludul bopp war rijlay ni ak ñaari tànk
illa alladi ndare la nga xam ni istusni setteef na ko ci minal kaffayni ci ñaari tenq wal wajhi ak kanam duna rasi ci dudul bopp wa rijlayni ak ñaari tànk maanaam bim la ne jigéen yaram wépp lay sàng ndax yaramam wépp awra la nga ne ko yaram wépp mu ne laa ba mu des nag liñ ci génne muy ñaari tengam moom mën na koo bañ a muur xar kanamam itam mën na koo bañ a muur waaye nag waxuñu bopp beeg tànk yi moom du ko war a muur ba ci ginnaaw loxo bi sax muur bopp bi xar kanam bi rek ak biir tànk yi moom lañ ko may mu bañ koo muur kooku su ko muur itam te muur la ci des lépp ba loolu des ci bu boobaat nag deesu ko ni def nga yaramu neen wakrah na nga sib salaatan julli fi sarawili ci tubéy ida lam yakun dem nekkut shay'un dara fawqahu ci kawam tuujar kon yooleef la idan boobee wakrah na nga sib salaatan julli fi sarawili ci tubéy ida lam yakun dem nekkut shay'un dara fawqahu ci kawam tuujar kon yooleef la idan boobee mu ni julli sol tubéy kese dëgg la sax naam tubéy ji sàng na sa bëtiwoom sàng sa jumbox waaye tubéy kese nga jullee kooku sib nañu ko jullee tubéy sol tubéy kese rek julli ci te tegoo dara ci kaw tubéy ci kooku sib nañu ko ndax dafa xawuta yéwee dara nag wana ji su taw bi aji sobewu ji mbalaan ida faqada ndem ñàkk na maa an ndox ba taw bu te mbalaan ma aadima ñàkk na min baadil timaasin ci ginnaaw ak sàkk wana ji su taw bi aji sobewu ji mbalaan ida faqada ndem ñàkk na maa an ndox ba taw ba te mbalaan ma aadima ñàkk na min baadil timaasin ci ginnaaw ak sàkku ñu jàll ci way wi ci des doo ko wax maanaam dafa taqaloo fa innahu niki moom yusalli dana julli bihaa ci moom in yaxaf ndem dana ragal xuruja waqtiha genn ko waxtoom ba bi qawli man ci waxi ka nga xam ni arafa xam na fa innahu niki moom yusalli dana julli bihaa ci moom in yaxaf ndem dana ragal xuruja waqtiha genn ko waxtoom ba bi qawli man ci waxi ka nga xam ni arafa xam na su fekkente ni dangaa yor mbalaan waxoon naa la ne la ab sër ci la tubéy ci la ab forog ci la xaftaan ci la dara ci la mbalaan daal mooy loo sol rek loo xam ne ni looy muuroo la mbalaan leen ci xamoon mooy mbalaan mu ñuy sàngoo wala sër bu ñuy woddoo waaye boo gisee ni ne la mbalaan fii ci yor na gis wala feneen rek lu ñuy sol rek lañ ci jublu tëkkuwul ci ab sër rek ab xaftaan sax mbalaan lañ koy tekkee fii su fekkee dafa am mbubb moo yor suturaale ko sa awra bëgg a julli te mbubb mi nag takk sobe amoo ndox moo xaje sobe si amoo itam meneen mbubb moo sol wala meneen mbalaan moo làmboo ko julli te soo fi jekkee wut nga ko wut mu të te soo fi jekkee sarale ci wut gi waxtu wu julli yu mën naa génn kooku da ngay julli ci mbalaan moomee loolu mooy yaare way yooyu amoo ndox moo dindee mbalaan mi am na sobe amoo ndox moo dindee sobe si amoo meneen mbalaan moo mën a jullee ba wàcc mbalaan mais wut nga ko wut jafe na amoo ndox amoo mbalaan ba noppi te soo fi jekkee di wutandi waxtu wu julli yu jàll kooku da ngay julliwaale sobe sa ndax julli ci waxtu lu ñu bëgg ko def la gis nga ko sobe sax bu la naree bañ a julliwaale sobe sax bu la bëggee yóbbee julli ginnaaw bu waxtu wi jotee da ngay julliwaale sobe sax wañ njëkku ndem nekk na mu wax xiran di aji yeexe ko li àddami taxaarat ngir ñàkk laab faqat asa mooy na
zanni ami borom xéewale wa in yakun ndem nekk na mu wax xiran di aji yeexe ko li adami taharatin ngir ñàkk laab faqad asa mooy na zanni ami borom xéewale mooy li ma la waxoon léegi rek su fekkente ni bii maanaam dangaa amut meneen mbalaan moo jullee wala amoo ndox moo dindee sobe si ca mbalaan mi nga yor nga ne rek da ngay bañ a julliwaale sobe si nekk ci ba waxtu julli wa jàll kooku def nga gaaf ndax loolu kenn sant la ko li bañ a julli sobe bañ a jullee julliwaale sobe li muy bon bon bàyyee ba waxtu julli jot nga soog a jullee ko yees man ka nga xam ne lam yejit amul maa loo xam ne nii yes tur dana suturaal bii ci moom awratuhu awraam ja li la or yi ngir rafle sàllaa dana julli kasaaka naka noonu fanta bi yeewal man ka nga xam ne lam yejit amul maa loo xam ne nii yestur dana ci suturaal bii ci moom awratuhu awraam salla na julli kazaaka naka noona fanta bi yeewul daf laa wax ni képp koo xam ne nii dafa bëgg julli dafa jot te yorul dara lu mu suturaale awraam kooku day julli noonu rek xam naa julli gu doy waar lay doon nag julli suturaal awra ci la waaye nag na nga am loo sol bu fekkee amoo loo sol nag ba tey doonee rek gannaaw amul lu ma sol kat du ma mën a julli ndax kenn du julli te suturaaloo sa awra bu fekkee amoo lu suturaale sa awra da ngay xala julli noonu rek boo demee ci ay risaala ak yooyu ci lañ lay wax naan la bu ñuy julli bu fekkee mbooloo lañ ma amul luñ sol ilimaan ji day làng ak ñoom ak dañuy jëkk sëgg mu doog a sëgg yooyu yëpp boo daañu la ko leerale ci kanam waaye fii moom li mu fi wax rek mooy lii ku bëgg julli daal te amoo loo sol ba sànge ko saw yaram ba mën a julli da ngay julli noonu rek ak sa yaramu neen wa muxtiul qiblati aji mooy ji xibla maamurun ku ñu digal la bi añ yu ayda ci bu muy baam fil waqti ci waxtu salaatan ak julli xaytu ànd fa mu fu gaare wa muxtiul qiblati aji mooy ji xibla maamurun ku ñu digal la bi añ yu ayda ci bu muy baam fil waqti ci waxtu salaatan ak julli xaytu ànd fa mu fu gaare maanaam kuy julli soo jullee ba sëlmal te ndekete yow bi ngay julli jubluwoo xibla ginnaaw bi ñu ne la yow kat bi ngay julli fi nga jubluwoon du penku masalan tey mel ni nga nekk gan ci bërëb gëlëm wala saa xamoo daal fa penku bi nekk nga dàkk koñ rek nga julli ba sëlmal ñu ne la kat yow jubluwoon penku bu fekkee waxtu wi ngay julli génn koo waxtu wi da ngay baamu julli gi waaye bu fekkee waxtu wéy na mel ni tey tisbaar nga julli woon dangaa ñëw fi bërëb nekk fa gan tisbaar jot wala nga egsi fi ci waxtu timis bi nga jullee timis lëndëm na wala saat gëlëm nga rek nga julli bañ a jublu xibla gaye jot nga defati ko jekke-jekki ba bët set nag nga jekki-jekki rek nit dikki ci néeg bi di julli nga gis ko mu jublu feneen fu bokkutoon nag fi nga jublu nga ne ko fu penku bi nekk ñu ne la penku bi day ngi ni nga ne kon de man def naa ay bi muy julli ni fii laa jublu woon ñu ne la yow dangaa gëlëm penku baa ngi nii fii la penku su ko defee bu fekkee timis nga ci julli woon ak gaye néeg ba bët set ngay julli si ba doo ko xam ne maanaam fi nga jublu woon du penku kooku da ngay dem sa yoon waaye nag su fekkente ni bii maanaam bi ngay xam ni fi nga jublu woon du penku fekk na waxtu julli wéye ko da ngay baamu julli gis nga ay yëf la tuddoon ne la mooy sart ci julli wax na la ñu fii ba àggal wax la bu ci ne boo ko defut la ca na ngay def tudd na la suturaal awra tudd la jublu xibla tudd la laat muy lim la waxoon ci naan moom la lay wax noonu léegi tey su fekkee defoo loola lan la julli gi doon wakkuluma képp ka nga xam ne wakkuluma lépp la nga xam ne yoo aadu def na baamu ko fil waxtu ci waxtu laa xëyru ci lu dul moom fa innaha niki moom fadilatun ganeel la nil te yàlla nga am almuraada na mel
wa kullu ma gépp julli goo xam ne yuaadu def na baamu ko fil waxtu ci waxtu laa xayrul di jàggeen lu dul moom fa innaha ni ki moom fadilatun ngëneel la nilta yàlla na nga am almuraada na mel daf laa wax ne wépp waxtu gépp julli goo xam ne gi dañ la koy baamuloo te ne la bu waxtu wéyut nga koy baam waaye bu waxtu wéyee nga bàyyi ko ngëneel la rek wa hiya moom mislu nafli kem naafila la laa toaadu deful baamu ko in xat umina jàllal ci catal wayo dafa xàddam in xat umina ndeem wóolof na xuruju waxtihaa genn waxtoom ba yaqinan ci lu wóor waxiya moom mislu nafli kem naafila la laa toaadu deful baamu ko in xat umina ndeem wóolof na xuruju waxtihaa genn waxtoom yaqinan ci lu wóor daf laa wax ni gépp julli goo xam ne gii dañ koy baamu te ci waxtu rek la su koy baamu kooku ngëneel la moog naafila yam su fekkee wóor na la ni waxtu yi nga ko war a defe jàll na kooku kenn du ko fay boobu bunt jeex na ñu ñëw ci faratay julli faslun li aji tàqale la fi faraidi salaati ci faratay julli addu faraidi salaati li mu faratay julli yu'rafu def na xam ko laakin na ma waaye nag ashiyooxu sëriñ si ixtalafoo wute nañu fii ci moom addu faraidi salaati li mu faratay julli yu'rafu def na xam ko laakin na ma waaye nag ashiyooxu sëriñ si ixtalafoo wute nañu fii ci moom maanaam faratay julli la wax ne lu ñu xam la lu leer la waaye nag wuute am na ci am na ñu ni nii la am ñu ni naa la wa baaduhum lenn ci ñoom zakara tudd na xamsata achar fukk ak juróom faridatan ci ay farata wal baadu lenn ci ñoom sittata achar fukk ak juróom benn wa baaduhum lenn ci ñoom zakara tudd na xamsata achar fukk ak juróom faridatan ci ay farata wala baadu lenn ci ñoom sittata achar fukk ak juróom benn faratay julli daal am na ñu ni fukk ak juróom la am ñu ni fukk ak juróom benn la laakinama waaye la nga xam ne zakara tudd na ko al axdari yu laxlari aati danaa dikke bi ci moom li yaxfada ngir na wattu ko asabi yu gone lakinnama waaye la nga xam ne dakara tudd na ko alaxdari yu laxlari aati danaa dikke bi ci moom li yaxfada ngir na wattu ko asabi yu gone maanaam bi ñu ne fukk ak juróom la ñu ne fukk ak juróom benn la lu mu ne xew daal man ginnaaw laxdari yu laa lay tekkil fii lii laxdari yu wax danaa la ko indil boo demee feneen loo fa fekk baax na li na fii daal dinaa ko indi moom awwaluha njalben nga ñi jiitu naa mooy sunug yéene al muayyana ba di bu ñu ràññale sumata takbiratuhu topp kàbbaram ba al mubayyana ba di bu ñu biral awwaluha njalbeen nga ni yetu naa mooy sunu yéene al muayyana jadi ju ñu ràññal sumata takbiratuhu topp kàbbaram ba al mubayyana ba di bu ñu biral maanaam li ci jëkk ci faratay julli mooy yéene gi ngay yéene fas yéene julli farata sàngam ci sa xol ñaareel ba mooy kàbbar ba armal mooy allahu akbar ja ngay def booy dugg ci julli gi kàbbar armal rek yéene jëratu laa waxoon nañ la ko ci tasawudu sixaar wa mithluha kemam fatiha suma alqiyaamu topp taxawaay ba
li ajli haatee nit ñeel ñi la ñaar kama nas ni ki mu yaxale al imaamu ilimaan ja wa mithluha kemam fatihatun fatiha summa al qiyaamu topp taxawaay ba li ajli haatee nit ñeel yi la yaar kama nas ni ki mu yaxale al imaamu ilimaan ja looloo tam ci farata yi la bokk fatiha ak taxawaayu fatiha ak taxawaayu kabar bi kabarab aramal ak fatiha ak seenu taxawaay ñoom ñaar jàngoon ko waadut limal rukuwaan ruku suma rafaan topp ku yëkkatiku minhu ci moom was jut su jootal alal jëppaxati ci ab jë war faa yëkkatiku minhu ci moom waadut limal rukuwaan ruko suma rafaan topp ak yëkkatiku minhu ci moom was jut su jóodal alal jabhati ci ab ja war faata nga yëkkatiku minhu ci moom na nga limaale ci faratay julli rukkoo ak siggi ak sujjóot ak siggi waxoon nañ la ko ci tasawudu saxaar waa udda limal min haa ci moom faratay julli al i'tidaalu yemoo wa kadaa naka noona addu tumaninati dayob tumaninatu anhum ci ñoom ko xitaa jàppef na ko limuk tumaninatu mana wa udda limal min haa ci faratay julli al i'tidaalu yemoo wa kadaa naka noona addu tumaninati limuk tumaninatu mooy ak sax ak dal tekkeeral waxita jëleef na ko anhum ci ñoom maanaam yaar yooyu tam ci farate julli lañ tumaanina toog i'tidaal mooy nga taxaw jub xocc dëngloo dooxoo taxaw jub xocc rek tumaanina mooy nga ne tekk tey say cër nekkoo di jóot jóotee ka baj baje kooku mooy tumaanina yooyu yëpp ci faratay julli la loo ci bàyyi nga farata tartiibu naa ak toftale sunu baynal faraa'id ci diggante farata ya assalaamu sëlmal juloo suhoo ak jataayam ba min al tukkee ci al ilaa kum ba ci kum yaa xulaam yow ngóor si tartiibu naa sunu toftale baynal faraa'id ci diggante farata yi assalaamu sëlmal juloo suhoo jataayam ba min al tukkee ci al ilaa kum ba ci kum yaa xulaamu yow feree yow ngóor si rek toftale itam ci faratay julli la bokk sëlmal ci faratay julli la bokk jataayub sëlmal ci faratay julli la bokk jataayub sëlmal nag mooy boo nee as ba nga naan salaamu alaykum ba nga naan amm da nga ne ba nga naan amm rek diggante soosu ay seconde rek lay doon diir boobu li muy gàtt gàtt farata la boo nee as bi nga daan tan wax asalaamaaleykum fekk la nga jóg taxaw wala nga geestu si bàyyi nga farata ndax toogoo ba wax asalaamaaleykum ba noppi waxoon nañ loolu jot a sewlu saxaar jaratul guddal wa sartu niyatin sartu bi yéene la dal alaami fas alam ja xiraanuha mooy ak lëkkaleem ak takbiratul ihraami kabaru xarmal wa shartu niyatin sartu bi yéene la dal alaami fas alam ja xiraanuha mooy ak lëkkaleem takbiratul ihraami kabaru xarmal yéene nag boo koy def fi ngay kàbbare kàbbarub armal bi fi ngay yéenee julli waxtu sàngam julli farata sàngam dañuy taqaloo booy wax allahu akbar nga boole ko yéene ci soxal julli tisbaar wala julli suba wala takkusaan adul faraid li mu farata yi intaha yam na huna fii alaamaa ci la nga xam ne xat xakaa nettali na ko alaxdariyu laxlari alxaawi kay aji làq alola ak kawe addul faraid li mu faratay intaha yam na huna fii
alaama ca la nga xam ne xat xakaa nettali na ko alaxdari alxaawi kay aji làq alxola ak kawe maanaam faratay julli nag fii la yam ci li laxdari andi faslun li aji fasale la fii sunanihaa ci sunaam yi wal naati nañ dikkee ba adaha gannaaw ko bi àddi sunani ci lim sunna yi wa bil fadaili ak ci ngëneel yi bi nadmin ci aw way xasanin wuti aji rafet wal naati nañ dikke ba adaha ca gannaaw ba bi àddi sunani ci lim sunna yi wa bil fadaili ak ci ngëneel yi bi nadmin ci aw way xasanin wuti aji rafet wal naati nañ dikke ba adaha gannaaw ba bi àddi sunani ci lim sunna yi wa bil fadaili ak ci ngëneel yi bi nadmin ci aw way xasanin wa rafet maanaam ginnaaw bu ñu limee farata yi ba noppi nag nañ lim sunna yi ak ngëneel yi minha bokk na ci al iqaamatu liqaam wa suratun aku saar talat waaw topp na ko fatihatan fatiha ma qiyaamin ànd ak taxawaay xat sabata bopp sax na minha bokk na ci al iqaamatu liqaam wa suratun aku saar talat waaw topp na moom saar wa fatihatan fatiha ma qiyaamin ànd ak taxawaay xat sabata bopp sax na yooyu fi la sunna julli tàmbalee liqaam ak saar wi ngay jàng ginnaaw boo jàngee fatiha ba noppi ak taxaw ga ngay taxaw jàng saar wa bañ ko jàng ci tëddaay wala toogaay xanaa jàng ko ci taxawaay ba ngay taxaw sunna la saar wa ci boppam sunna la liqaam sunna la ñett ngoog wa sirra ak yelu wal jahra ak biral kazaaka naka noonu oddoxoo lim ko wa sami allahu liman xamiduhu ak sami allahu liman xamiduhu ci li la Xadar yi wax fa kullu takbirin ci bépp kàbbar siwaama lu dul kàbbar ba nga xam ne xut gi ma jiitalees na ko fa sunnatun sunna la ala ittifaaqil ulamaa ci dëppook boroom xam-xam yépp fa kullu takbirin bépp kàbbar siwaama bu dul ba nga xam ne xut gi ma jiitalees na ko fa sunnatun sunna la ala ittifaaqil ulamaa ci dëppook boroom xam-xam yépp maanaam kàbbar bu dul kàbbar ko armal rek ci julli sunna la loolu nag boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci boo gisee moo di ko wax dafa am yoo xam ne boroom xam-xam yi dëppoo wuñ ci ndax gis nga sami allahu liman hamidahu ji gisoo woon ci tasawudu sixaar ñu ne la sunna la gisoo ko te fii wax na fi ni sunna la wa hakaza naka noonu at tashahudaani ñaari taaye wala juloosu ak gataay ba ilab ci daat taxlili ba ci tàmbalib sëlmalu bi yaawee ko ba xaalahu wax na ko raisu kilifa bi waa kaza naka noonu tashahudaani ñaari taaye wala juloosu ak gataay ba ilab ci daat taxlili ba ci tàmbalib sëlmalu bi yaawee ko ba xaalahu wax na ko raisu kilifa bi ñaari taaye itam sunna la taaye ji jëkk ji ak ju mujj ji yépp sunna la ak seeni jataay maanaam taaye ji ba ngay tàmbalee wax asalaamaaleykum foofu sunna la boo nee rek jataay bi la ci doonoon sunna jeex na la ci des farata la ci jataay bi taqdimuna sunug jiital fatihatan fatiha ala suwari ci saare yoo arafu def na xam ko sunnatan muy sunna la daa ahli nadari fas ñooñ xool ñooñ seet nadar mooy setantal rek taqdimuna sunug jiital fatihatan fatiha ala suwari ci saare yoo arafu def na xam ko sunnatan muy sunna la daa ahli nadari fas ñooñ seet kooku la ni sunna la jiital fatiha tokkee teg saare jiital gi ngay jiital fatiha taslimatun ab sëlmal saaniyatun bu di ñaareel lil muqtadi ñeel ajaroy ala amiamihi ci irimaanam bi ishaaratan ci ak junji si di dollil taslimatun sëlmal
saaniyatun bu di ñaareel lil muqtadi ñeel aji roy alal imaam ci ilimaam ishaaratan ci ak junji ci di dooleel maanaam sëlmal boobu la leen ni sunna la ba tey maanaam waxoon na la ko ci tësaw di saxaar boo sëlmalee sëlmal bu mag bi ba noppi nga delloo sëlmal sa ilimaan bu nit nekkee ci sa càmmoñ nga delloowaat ko sëlmal junji ko rek maanaam ndànk kooku la leen ni ba tey sunna la ba muy su loxoo kemam saalisatun ab ñetteel loxoo ñeel ko alaaman ci ka nga xam ni kaana nekk na fii yasaarihi ci càmmoñam faq fu xeñtul almala mbooloo ma wa misluhu kemam saalisatun ab ñetteel loxoo ñeel ko alaaman ci ka nga xam ni kaana nekk na fii yasaarihi ci càmmoñam faq fu xeñtul almala mbooloo ma loolu waxoon naa la ko léegi maanaam sëlmal bi la ni